muy amal ay tournée di dem ci mbootaay yi ngir coalition Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam moom Serigne Cheikh Mbacké solution jiite mouvement bi di solution jot naa dem ci njaxaay Daaru Karim nekk ci Touba foofii de kàddu gi yépp benn la fas nañu yéene li muy sàkku ci ñoom te mooy votel coalition Benno Bokk Yaakaar. te say tànk rek la taxaw tey ba ëllëg dañ lay xamal ne daal yaa moom gétt gi doo situm sew doo waxaalew nag lépp daal yow Mbàkke ci ko mu bokkat rek bàyyi nga ko xel ndax am na jom am na classe am na personnalité am na maanaa Cheikh Mbàkke ñëpp ko bàyyi xel Cheikh ñëw nga foo war a ñëw nga sa dëkku maam fii ba Daaru Karim suñuy gën dugg ci oto yi dañ naan barki sëñ Massamba bu ñuy wax dañ naan barki sëñ Massamba fii sëñ Massamba ko moom mu gis njaxaay gi ni mu tawee nga xuus ci taw bi ñëw ba fii xaw ma lu président seq yow de waaye yow la nga seq président yaa nga ja balay sax den bii bu ñu àggee ca bis ba la 31 balaa mi dee jot laa wax de moom toogu sànde balaa mi dee jot mu jël law gàdd gi di wëy ci biir den bii lenn ci ay manquement yoo xam ne seen gox boobu yi am na ko jot nañu koo xamal Serigne Cheikh Mbacké solution. koñ yi amuñuy lamp amuñuy matériel amuñu itam ay financement. loolu moom Serigne Cheikh Mbacké solution bi mu jëlee kàddu mu jot cee dalal seen xel. wàllum courant loolu état ko man garantie bi ma leen ci mën a jox mooy bu Macky Sall amee victoire ci élection yii fu ngeen bëgg mu am courant dina am courant. kon nag leen ngeen ko mën a jàppalee mooy liste bii le 30 le 31 ngeen voté ko courant beeg yëpp yéen a ngi koy jàmbat bu soobee yàlla sëñ Cheikh dina leen ko indil fii ci Njaxaay sëñ Cheikh lu mu wax dina ko def nee ngeen nag yàgg nañ fee jaar di leen nax di leen waaye sëñ Cheikh mi ku ko gis xam ne moom du naxee moom ka sëñ Massamba la dëkke ka sëñ Massamba ku fa dëkk doo naxee. ñoom soxna yooyu le mu jot a jël enveloppe bu toll ci 500 000 francs daal di leen koy jagleel. soxna ummi li nga wax ci jigéen yu soxna yi dégg naa ko xam naa ne dinaa ci tàmbali ak yéen tuuti du bari nag dinaa leen may téeméeri junni ngeen commencé ko ci liggéey yu ndaw ndawaan yi ngeen di def. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo na